فجرا ku bëgg am lu kenn amul ci réew mi mbaa nga mel fi nu kenn melul faaw da ngay seeti borom kéemaan mu defal lay xar baax wan lay kéemtaan Serigne Modou Gaynde borom kéemaan mi kenn réeréewul ci réew mi ñu nekk ak ca bitim réew ñi fi mës a dégg daal yëpp xam nañu barab ba mu nekk ca kër Sambaraxi Njóobeen ca Saalum Serigne la boo xam ne lépp lu muy def ci alxuraan la koy teg rawatina ci aaya bi borom bi naan wa nunazzila min alxuraan maa huwa sifaun wa rahmatan lil muminin boromi jàngoro yi may bëgg a tudd déglu leen ma wax leen asma prostate góor yi télé bay teel a wàcc lal jigéen ñu taxaw mënuñu am doom sëriñ bi da ciy def ñaan yu am doole njabootu seytaane ñi yore faru rab wala sax coru rab ñi nga xam ne wërsëg la ñu bëgg ci bépp fan fathan kabiran ajilan sarian Serigne Modou Gaynde borom kéemaan da ciy defi jàngat yow mi bëgg a tukki lijjantim kay tëla ci réew mi wala da nga bëgg place bi nga nekk da nga bëgg mu yokku cër ba nga fa gën a taw fii ni nga fa nekke yéen ñi nga xam ne seen ngeen ci réew mi ñuy takki jaaro dooni kilifa ci kenn dong lañu ko jëlee moo di kii may bëgg a wax jaaro buy dox ci wërsëg buy dox ci bayre buy dox ci aar la yow mi ko takk ba ci sax boo duggee oto di la musal ci l'accident numéro téléphone bi 77 972 98 81 77 972 98 81 Serigne Modou Gaynde borom kéemaan ñi tekki mbaa ñu man ci réew mi du ñuy gëj këram. Papa depuis lors maa ngi lay topp ma la wax pour nga jàppale ma takk Aïcha. xam nga lu ma la bëgg a yëgal damaa bëgg nga xam ne su fekkente ne xale boobu mu nga fiy indi moo tax ngay wax man déjà booy boobu neexuma xale boobu moom elle me plaît pas du tout. xool nga ma ci kaw ba ci suuf nga may ay 2 millions. càmbi ñan lingeer kor jooro jor waa toogal. su ma nelee di nga takk booy bi rek di nga ko takk te ci alalam nga koy takkee su ma la waxee war nga xaa gëm ci alalam nga koy takkee. sa papa semaine bi dina fi ñëw ñaan si ma ñu may ma ko Ibrahima da ngay xam ne yoroo sa baay moo yor tout day xam lekkam. Oui. Ça va? Ça va bien. Ci loo nekk? yaa ngi si jàmm? Ça va cool. Ça va bien? Ouais, ça va bien. Ouais, ça va ñu ça va cool. tey rek maa bàyyi de. Non, bàyyiwuma la. maa bàyyi tey da nga raar. En fait, ma sœur. tey nag jaaxle moom fii. jaaxle. dama jaaxle trop. xam nga sama copine boobu Aïcha Mbaye. si mooy sa copine bu mignon boobu rek xam naa ko. moom mi bëgg a jaaxal quoi. jaaxal. tu sais koñ bi yow yaa fi sama xarit. moom am na. yaa fi nekk sama jigéen. Aïcha daal li mu def sa rus naa la ko wax. Aïcha daal nee na dafa mu bëgg bàyyi pour nekk ak sama papa. sa papa bi la jur yow. waaw sama papa. est-ce que sa papa moo la jur. bien sûr tu sais maa xam papa bi depuis mu divorcé ak mère ba léegi mère bi génn gaale yàlla def ma maa ngi ñu tolloo génération lépp lu ma teg bët papa bi teg ci bët. mais ana sërëb bi. kan Nafi. Nafi waaw. bon tu sais Nafi bu fi nekkoon sax donc du ma inquiété wu parce que moom ragal na ko au moins. mais yow doo lijjanti numéro Nafi nga contact ak moom. mais Nafi dafa dem voyage tu sais moom bii dem voyage dafay effacer WhatsApp am ak yëpp aw ma fenn fu mu ko contacter malheureusement. mais sa papa xëy na li muy def nii dafa am haine ak sa yaay moo tax mu lay def nii mais ana yaayu kii comment dirais sa copine bi. yaayu Aïcha. yaay Aïcha. mu ngi seen kër. mais te yow mënoo dem ba ci moom expliquer problème bi A ba Z ni mu demee. leen daal xam naa ko moom j'en suis sûr et certain sama papa bu leen liggéey non fayam boobu duñ ko may jabar jamais loolu leer na moom. man mënu maa gëm sa papa moo la jur. comment faire c'est lui. mais paa bi ku bon la. mais t'inquiète pas. sa réunion tey bi. ah jamono yi fi nekkee Dubaay de lu bari xew na sa ginnaaw. lu mel na mbaa jàmm. xanaa Aïcha Mbaye de nee na fi ñukk Ibrahima ne day sëy ak bàyyi Ibrahima.
loolu moom ban làkk la ci làkki boole ceeg nag di ma tontu gu mat sëkk waaw ñun ñii toog ay sumay waaw maa ko def yow ba sëy jotee dangaa tànn Cheikh King Sarr nga dem sëy jee ak moom. mbay loolu jarul woon sax ngay woote réunion Aïcha Mbaye nga sama yaay mi yàlla na yéex bu fi nekkatul woon man maay taxaw place su yaay ak samay at mu néew nag ak mu bari moo ci bokk yam est-ce que yaa ngi may dégg baax nga am osé nag ak audacieux toog sama kanam dina ne ma sama sëy ngay lijjanti man bi may sëy ak Cheikh King Sarr tamit xaaruma ba mu am ca ba muy ñàkk laa sëy ak moom mais yow goroy li nga indi Ibrahima dafa amut bàyyam moo am nga bëgg a sëy ak moom parce que moom bu seexluwul moom gelu doomam ñun suñu askan ñun famille Badara Mbaye Kaba lu bon du ko rax amul lu bon te tant que maa ngi nooy du am fii loolu bëgg naa nga bàyyi ko xel pareel nag te xam ni fii bu fi tegee tànk mokk mu àndal nan day ñaan jabar ma dàq ko ci biti sama yaay dalal la sa xel Nafi. waa Ibou gëj naa laa gis. ça va. mbaa nga jàmm rek. sant yàlla bu baax. naka seen waa kër. ñoo ngi fa. ça va bien. mbaa sonnoo si sa voyage bi rek. cette fois-ci nag moom xaw naa sonn. xam nga léeg-léeg boo bëggee indi yenn produit pour satisfaire sénégalais yi. noo def mu xaw a metti parce que damaa yor ay clients yoo xam ne macha allah. mais bi pa da ngaa yàgg. waaw parce que sama xarit bi mu doon àndal fii Cekka Thiam. xam nga Cekka dafa sëyi léegi nag Paris. ah c'est bien ça. voilà di yoon nag foofu laa jaar comme moom salon la yor. ma nekk fa nag di kurti yi jàppale ko am na léegi doom sax macha allah. ah macha allah. indil naa la nag ay chemise yu rafet. ak ay parfum. noo indil nga ma li ma bëgg nag. xam nga yow moom yaay sama rakk xol dama laa bëgg. looloo tax. ci bëgg googu nga ma wax donc ma waral samay tànk. ndax danga maa bëgg dëgg la ma bëgg la aussi. nga jël sa rakk Aïcha Mbaye dénk ma ko mais Nafi. Aïcha elle a changé. dafa changé complètement. ok te changement boobu. bu ko defoon feneen sax garaawul. mais ci sama pap bu ma jur man. sama yaay élément di tout. donc loolu dafa ma métti trop. te Aïcha Mbaye umpale woon ne dama ko bëgg. donc tey man na ma bàyyi garaawul mais bu ma bàyyi bu mu nekk ak sama papa. ndax bis bu nekk ak moom bis bu ko sama papa takkee man dinaa xaru. Ibou xaru di ci am parce que sama yaay expliqué na ma lépp de A à Z ci Aïcha Mbaye changement bi nga xam ne changé na ko ci comportement envers sama yaay envers yow mais loolu lépp man maa fi nekkul woon parce que kër gii nii donte que paa bi dundatul mais man maay taaw wante maay góor maay jigéen kër yi ñàkk fayda di am kër gi du ci bopp parce que fu ne laay teg sama tànk ngir mën a am dara ñëw satisfaire leen particulièrement moom mii sama rakk kon li ma bëgg ci foofu lay teg tànkam je pense que ni nag Aïcha Mbaye xale la te lu jig njàng rek sa papa moom mooy njàng parce que yow lépp loo teg sa bët moom war na cee mën a teggi loxo mais pas mu jël bëtam di ko teg ci loo xam ne tey sa doom moom moo ciy wax man bu ñàkk fayda day am nga baal ma sa papa laa koy jiiñ mais tant que man Nafi Mbaye maa ngi nooy Aïcha Mbaye du sëy ak sa papa ak ku mënti yabal nag yónni ko fii du fii lay amee jabar deuxièmement bi mooy moom Aïcha Mbaye bu yaboo mu def lu ko neex mais kër gi beneen góor du fi dugg du am beneen far bu dul yow kon côté boobu bu la inquiété wu. loolu de loo ma si jàppalee rek ma jël. Ibrahima Nafi Mbaye ngay waxal de d'ailleurs man dama namoon sa ataaya demal nga ataayal bu jaaxle wala boo fa dajee moom lu mu la mënti wax bu ko faale. d'accord. incha allah li nga xam ne moom nga bëgg. day tegu ci sa loxo. merci. ok. waaw mais chéri ah mais seen toogaay bi neex na ma de ñu daal ngeen def
vous êtes toutes belles yéen a ngi rafet mais kontaan naa ci lii de waaw mais nag xam nga dafa amoon lu ma ko waxoon moom dama ko waxoon na ko naa la indil 3 millions ah bien sûr pour ñu célébrer suñu mariage léegi nag puisque fekk naa la fi 3 millions yi sax ci sa loxo laa koy teg fat ci ne kii lu ma ko defalul rek xeeb naa ko. lii moom bari na te kuy dóoree sax moo mën koy saaga macha allah franchement nag defar nga bés bi te xew nga xew bi. mais gisagu leen dara sax gis nga bis bu ñu yeggee ba ci bisu xew bi noonu ngeen di xam ne lépp dëgg la kii jar na ma lu ne. entrez. salaamaaleykum. waaw mais chérie man je rêve ou quoi mais Ibou mi mais bokku jotaay bi lan moo ko fi boole. Ibrahima jotaay bi da ko war a fekkee. Papis nga boo ma waxoon ne ñaari traître yi dañuy fekkee jotaay bi du ma ñëw man danga ma waxoon ne Fatou Kiné moom moo. Ibrahima man maa la woo te jotaay bi da nga ko war a fekkee Papis. boy boo bëgg nga dal da nga déglu boo déggee dégloo la di nga dégg tey la lépp di leer. Aïssa li nga wax lépp dëgg la te kon ka Ibrahima jaral na lool te man mii di xaritam Papis su ma yoroon lu mu la takkee dama ko koy jox toog waaye yàlla jeexul am naa solution. bonne solution noonu war ngaa gaaw sa solution bi de parce que man damaa yërëm Ibrahima. si c'est vrai ndax nit ki boo ko bëggee faaw nga yërëm ko waaye solution bi lenn la mooy dañuy teg dil bi nag mooy da ngay trahir Ibrahima. trahir. déglu ma rek ba ma dégloo rek di nga dégg comme que papaam jigéen kese mën a génne alalam dama lay jox numéro papaam nga woo ko boo ko woowee ma ne ko comme que man damay ñëw sa kër mais sa doom Ibrahima indiwu ma fa yow yaa ma fa indi dama laa bëgg ba dof boo ko waxee xam naa paa bi ni mu la gisee dina la accepter te bu la accepter du yàgg mu proposer le mariage boobaa la cooli nag ndax man Papis xam nga ma bu boobaa nag nga laaj ko xaalis bu takku di nga jox Ibrahima lu mu la takkee ba ngeen commerce si. incha allah te bu ma joxee numéro paa bi rek man dinaa ko call. bul wax dara. mais yow chéri kon yow noboo ma. musulaa bëgg sa doom bu mu ko bëggee takk danga ko lànk ne doo ko jox xaalis bu mu ko takkee mais kontaan naa di 3 millions yi suñu futur goro Ibrahima. kon yéen da ngeen ma comploter teg seen ay dil bëgg ma dil non man mun na leen ma dil yow di nga xam ne lii bu la jigee ma xam ne yow mbër dëgg nga yow yow yaay imbécile yaa bon yow Ibrahima yow t'es un lâche yow t'es un vrai imbécile yow. papa lu ma ci ni nga ko yëgee noonu laa ko yëgee. yow sa bàyyi ngay teganteel ay dil. yow nag li ma lay wax lu ndaw la yow du yaa décidé pour sëy ak Ibrahima. du nee nga yow sa alal jigéen kese ko mën a génne man maa def sama mise en scène. Papis. Aïssa. xam nga la laa la doon doyee. nekk te yow ko xam paa bi nga. paa bi de accepté la ma ba instant bi nii waxu mariage lay wax. léegi yow loo wax. dama ne ko mu indil ma 3 millions. 3 millions. 3 millions kañ nga koy indi. dimanche matin. gis nga fii sa mission man na yow moom sa mission man na 3 millions yooyu 500 000 mën na xew 2 millions 500 nga jox ko Ibrahima mu xool nan la ci voyager wala nan la ci defee commerce nga paa bu dimanche dina xam ne wuyu bandee bàyyam. ba dimanche incha allah. paa bi doomul bandi sax. booy
neewoon naa la di nga takk booy bi te si alalu bàyyi nga xëy takkee. maa ngi lay yëgal benn affaire de du pare nga pour Sëriñ Ibrahima mais demal li ma lay yëgal lu ndaw la nag su la takkee moom na wut kër gum la dugal man sama kër du yaa fay sëy si yow. bu boobaa ma sëy. yaa ñàkk jom doon toog bi rek mais kay da kay naan kay waaye boo ok doo leen naan kay. Fatou Kiné Aïcha waaye jéegul ne yow moom li mu fi caalit amut man moom dama tooy traité de tous les noms gis nga Aïcha dalaa bëgg mënu laa bàyyi yaayam sax mere na ko grande sœuram bi nga xamante ne mooy Nafi da koo mere lii lépp yow yaa ko waral Ibrahima mënu laa bàyyi. Bé, mariage quand? ça dépend de toi. Thank you.